waaw ma doon wax tuuti ci Abdou Dialy Kane. kuy Abdou Dialy Kane. Abdou Dialy Kane avocat wu Adji Sarr. Avocat Adji Sarr waaw. waaw parce que man nii bi ma déggee rek première audio Adji Sarr bu MC Niass lancé woon ñuy wax que ni Bougane Gueye tëddee na Adji Sarr maamu jaar rek dama ne aussitôt Abdou Dialy Kane bokk na ci parce que man dama nekk victime am. Abdou Dialy Kane. waaw dama mës a am problème ak sama directeur école. bi ma amee problème dama jot a xeex parce que directeur école boobu doomam il est connu bëgguma wax turu doomam. xam nga. parce que am naa j'ai un peu de respect pour lui. léegi ma jotee ak sama directeur du ma dugg si détail yëpp mais daf ma bëggoon sàkku. kan moo la bëggoon sàkku Abdou Dialy. non sama directeur. waaw directeur bi waaw. histoire bi quoi. waaw. léegi ma dem directeur école xanaa moo mag sax sama papa ma daal di dem fële police coow c'était en 2004-2005 année bi. allo. ñëpp nga lay déglu. moom. bi ma demee police gendarmerie coow plutôt ma dem gendarmerie coow dem bi ma duggee gendarmerie ma ne dama bëgg gis commandant bi ma dem dugg ñu ne ma bureau commandant bi ma dem dugg bureau commandant ma expliqué ko problème bi léegi mu ne ma am nga plainte ma ne ko déedéet amuma plainte mu ne ma léegi da ngay dem fàtte naa pour ki ma boole loon benn adjudant xaw ma Fall xaw ma Guèye daal je me rappelle mu ne ma da ngay dem génnal nga dem nga laaj ci bureau adjudant tel après nga dem nga expliqué ko ma dem ma dugg si bureau adjudant bi bu ko expliqué adjudant bi tamit ne ma ani sa plainte ma ne ko aw ma plainte mu ne ma génnal si porte bi noonu soo duggee gendarmerie coow rek à droite ci accueil bi noonu mu ne ma boo demee foofu nga wax leen ñoom nga wax problème bi defal la plainte bi léegi du coup ma expliqué waa ji yëpp ma dem jox ko kii bi adjudant bi ma ko joxee adjudant bi mu ne ma sa école fan la ma wax sama école bi mu ne ma sa directeur bi mu tudd allo. waaw mu ne ma sa directeur bi mu tudd ma wax ko sama directeur. waaw. léegi bindalu ma gaay vocation sama directeur léegi daf ma ne d'accord dem. waaw. jeudi nga ñëw léegi dinañ woo directeur bi. waaw. après bi ma demee xam naa balaa may yegg sama école rek sax woo na directeur bi dama ñëw rek dugg si école bi rek. waaw. fekk suñu ma directeur doomam moo nekkoon si accueil bi. waaw. ma dugg rek xam naa réunion nañ ko foofu ma dugg rek doomam bi ne ma génnal école bi ma ne ko du ma génn bu ko mu attaqué ma foofu xeex ak man ba sànni ko ba daal noonu après ñu jël sama bagage sànni ko ci biti ne ma dàq na sama école bi ma daal di génn te ñibbi bi ma ñibbee. waaw. dinaa moom expliqué sama papa daal dina ma expliqué sama yaay dara ma dem balaa may yegg rek ñoom ñoo des ñu ne dàq nañ ma école comprendre. léegi ma daal di après nag ma expliqué ma ñëw rek sama yaay attaqué ma expliqué ko kon nag ne ko sama directeur école lii ak lii la mu woon des naa expliqué lépp sama parents yi tamit moom sama papa liggéey na wàcc ko sama yaay mer moo sama papa surtout expliqué ko sama papa quitté école ci bureau ñëw ci kër gi. waaw. waxaat ma expliqué ko yëpp A ba Z naka la demee. waaw. ma ne ko dem naa conku waaw parce que bëgguma leen woon wax dara dem naa conku ba def ba porter plainte et tout dem expliqué leen fu ma jaar yi léegi sama papa am benn collègue am woo benn collègue am c'est un agent judiciaire de l'État. mu woo ko expliqué ko problème bi mu ko woowee kooku ne ko da ngay dem kooku boole ko ak maître Abdou Dialy Kane. léegi bi mu ko boolee ak maître Abdou Dialy Kane léegi sama papa woo maître Abdou Dialy Kane expliqué ko léegi maître Abdou Dialy Kane ne ko jox ko xam defe naa le lendemain mu ne le lendemain naa ñëw bureau boobu autant maître Abdou Dialy Kane mi ngi nekkoon HLM si côté pharmacie cité du port. waaw. si angle bi noonu benn villa mi ngi bokkoon cabinet ak maître Abdou Touré je pense. waaw. je me rappelle parce que
papa bi bu ko doon wax ne ko bu ko doon recommandé maître Abdou Diagne kan daf ko wax mu ne ko bu bokk ak avocat bu Ablaye Wade maître Xaas Touré ñoo bokk bureau ñoo bokk ñoo tamit bokkoon fi quoi local bi. waaw. soo duggoon si bureau si service bi bureau Abdou Diagne kan ngay ñu ko jot après bureau Xaas Touré mais ku nekk dafa amoon secrétariat wu daal di dugg. waaw. ba demee mu dugg secrétariat. kooku mooy avocat Adji Sarr ñu préciser waat yéen abonné kay Sof TV ni avocat Adji Sarr. voilà léegi ma daal di dugg bi ma duggee ma gis secrétariat ma ne ko dama am rendez-vous ak maître Abdou Diagne mu ne ma waaw ma toog ba suba ma dugg jot ma dugg bi ma duggee mu laaj ma expliqué ko problème bi naka la demee. waaw. après mu toog ba si kanam mu ne ma waa d'accord attends léegi génnal ma toog xaar ma génn après dinaa la woo ma génn toog foofu laa toog yàgg naa fa ma toog ba ay 18h 19h ba secrétaire yi ñibbi après mu woo ma dugg si bureau mu woo ma dugg bureau dafa amoon benn matelas bu mu def foofu si ginnaaw bu bëgguma sànq comprendre. mu bëgg avocat Adji Sarr daf la bëggoon violer. waaw daf ma bëggoon violer. nga ne nu mu tudd. maître Madi nu mu tudd nga ne. maître Abdou Diagne Kane. Abdou Diagne Kane. waaw. waaw. dafa ma bëggoon xam naa dafa defe ni woon rek man je suis une fille facile. comprendre. waaw. wala lu ma doon expliquer si sama directeur man daal j'ai rien compris en tout cas moom daal bëgg na tëdd ak man après man ma bàyyi ma génn dem bi ma génnee dem après ma ñibbee kër ga bi ma ñibbee sama kër xam naa ñemewul yegg si man parce que bëgguma. waaw. xam nga. waaw su ma nekkoon waaw doon na ma nag. dafa amoon matelas nga ne dafa amoon matelas ci bureau. dafa amoon matelas ci bureau matelas bu ndaw matelas benn place yooyu la amoon si bureau bi ñu nekkoon au temps HLM côté kii naka la tudd pharmacie cité port. foofu la nekkoon. xaw ma HLM fu xaw ma bay gay na lañ koy wax. waaw ma daal waaw. foofu la nekkoon si kaw tali bi juste noonu. waaw après ma génn dem bi ma génnee dem ma wax sam papa bi ma yegsee sam papa ne ma. waaw expliqué nga ko mu ne ma waaw ma ne ko waaw expliqué naa ko dem parce que man tamit nekkuma nit bu tuuti ma génn dem léegi bi ma demee sam papa wax ma ne ko waaw expliqué naa ko léegi dafa ne dina la woo ma xam ne man du ma delluwaat foofu te bugguma expliqué sam papa dara ma génn ndax man xam naa mun naa lijjanti sama bopp sama ay problème. waaw. ma génn bi ma kiiwee delluwaatuma si avocat bi après par la suite ñu gendarme bi convoqué kii bi sama directeur. waaw. mais convoqué wu ko ak man. deful face to face daf ko convoqué mu ñëw mu wax après man jour bu ma waxee woon jeudi bi ma ñëw jeudi boobu ma ñëw bu ma ñëwee mu ne ma wax naa ak sa directeur mais léegi da ngay dem nga dellu école. xam nga léegi après ma wax sama papa ma ne ko gendarme bi nee na. wax na ak sama directeur nee na naa dellu sama école. waaw léegi sama papa ne ma non bu dellu si école bi sama papa ànd ak man dem si gendarmerie bi comme man maa porté woon plainte. waaw commencement bi sama papa bëggu si woon mele comme contacté woon na avocat bi ba pare te man jëloon naa sama décision mais sama papa yóbbu ko te ndax du ma delluwaat si avocat boobu maître Abdou Diagne Kane. ma daal di dem ma ànd ak sama papa dem si kii bi si gendarmerie bi ma demee sama papa tamit bëgg lu gën a leer parce que man sama papa c'est un homme de loi. mu bëgg lu gën a leer mu wax gendarme bi problème bi nan la demee ndax mën naa xam plainte bi lan la après gendarme bi teg plainte bi liir wax ko lu ñu wax yëpp lu ma expliqué yëpp benn faute laa defoon. mooy dama wax que ni nii sama directeur daf ma poignardé parce que du poignardé boobu man xam nga ci wuma woon mooy bu baax daf ma poñe woon. waaw xoj ma ba bëgg ma étouffé. waaw après sama papa rectifié mu ne non du kii poignardé ça veut dire daf la ray. waaw daf la waaw poignardé daf la jàmpaak. voilà après mu lire plainte bi yëpp li ma waxoon sama papa exactement loolu moo si nekk après ñu mujj dem ñu gis kii
commandant bi après dañu mujj def citation directe au niveau du procureur léegi nag après nag sama directeur école commencé di kii baal woo sam papa ne man sam doomam laa nangam erreur sam papa ne ko man dama jël sama doom jox teg ko ci sa loxo parce que dama am confiance ci yow donc am na yoo xamante ni waruloo ko def sama doom parce que kooku noonu loolu la tàmm di def élève école yi noonu loolu laa def ma dellu ma jàng sama école ba école tëj après sama papa génne ma si école boobu pour dire Abdou Dialy Kane loolu jikkoom la di violé te képp ku may déglu xam naa ku nekk jeune fille wala xawma femme mariée wala dara xëy na bu fekkee mës nga nekk victime am di nga xam que ni man li may expliquer. te yow da nga marié woon non non fekk nga nekk xale fekk maa ngi nekk xale j'étais vierge allahu akbar ndaw amuma woon ci kër maa ngi doon jàng billahi te nee na moom mooy défendre violé ni nee na moom mooy défendre fausse violé ni te moom dafa doon jéem a violé billahi man bi ma njëkkee dégg ni Maître Abdou Dialy Kane mooy ma ne tëddee na ko lii laa njëkk a wax mais yow porté nga ko plainte yow n'est-ce pas porté nga ko plainte n'est-ce pas non porté wu ma ko plainte nag après dama bàyyi rek mu jàll dama ne comme yeggul sama papa sax yeggul loolu mais peut-être am na ay yeneen victime da nga ko waroon porté plainte porté wu ma ko plainte defuma dara dama bàyyi rek mu jàll c'est pas possible parce que déjà boobu man maa ngi nekkoon ci beneen problème et tout bëgguma woon di gën a yokkuwaat parce que man déjà sama bopp bi chargé woon na non ba pare nee na moom mooy avocat Adji Sarr te moom mii am nañ dossier am léegi mi ngi noonu léegi nag dina gën a siiwal boppam parce que Ousmane Sonko moom ku dugg ci moom yàlla dalay weer ku dugg ci moom weer